ndànk oh jóg du xëcc micro def dara tubaab bi tàmbale ko ci tubaab boo gëstu la war baax ci moo war nga tey ñu ñëw siyaar si xarit bi fekk na ci léegi ñu fekk na ci kon ñu ngi leen siyaar bu baax di nga xamal ci yëngu dëkk moom boobu day ñëw day jar mu ñëw xamal na ko ci lii laa dox si lan ndax dañoo toll ci période boo xamante ni moom période bu am solo la ci importance Sénégal liste la am liste amoon na bu ñu wax coalition wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi di def intercoalition ci 40 département ci Sénégal yëpp département bu ci nekk daa am bannière bu ñu fay demee bu dee département Mbacké mi ngi demee ci bannière wàllu Sénégal bi wàllu Sénégal te ku ci nekk xam ne président Abdoulaye Wade moo ko jiitu ànd ko président Ousmane Sonko ñun ñii la yàlla dogal ñu bokk ci liste bi ñu ñëw di sàkku ñaan ñun ñu nag ngeen xam ne boo leen ñu déggee ci dëkk bi mel ne la ñuy dox waaw dañuy faral di wax comme ni ko président Ousmane Sonko def ñu mel ne yéen moom kenn du sàkku ci yéen ngeen fàq mais dañuy sàkku ñaan seen njaboot bi nekk ci yéen ñu xam ne ci lii lañ nekk ndax koo xamante ni ci biir dalee seet kooku kenn du sàkku nga fàq waaye nag nañ ci ñu sàkku ci yéen ñaan waaw ngeen ñaanal ci li ñu def yàlla def ci barke waaw ñu yóbbante président Ousmane Sonko ak siyaare yoo xam ne ñu ngi amal ci sëñ bi xam naa dañuy bëgg ci kenn ñu àdduna daal ñu siyaare si xarit ñu ñaan daal xale bi suñu borom yàggal ko lool parce que yéen fa jógee maam bu baax seen defaat suñu borom moo ko kàttan bi mën a yóbbu te xam ne murid yëpp am nañ toog yaakaar yéen ñi nga njaboot gi ñu ngi leen ñaanal suñu borom ngeen yàgg fi loolu te yàgg ko coalition bi yëpp mel ni ci liste bi laa bokk sama Fallou Ndiaye ñu ci liste bi la bokk waaw suñu jaxal Mbacke daa bëri ñu Abdou Mbacke taw Abdou Mbacke soxna Assou Mbacke ñu dem bëri ñu juróom ñu leen tànn ci coalition wàllu ak yeey di sàpp ñaan baax a baax ak suñu mbokk ñu suñu xaar Mbacke suñu juri kay ñu ñoo tànn mooy barabu Sëñ Tuubaa kon seen barabu ngeen ñëw ñu dem leen siyaare ci turu sëriñ bi ngeen xam ne sëriñ bi itam dafa yéene waaye bu fekkoon tey feeñ ko itam danaa leen dal waxtaan ak yéen teg leen ci aw yoon kon nag comme yàlla doon ngeen ñëw fekk leen ko itam ñu ngi leen dal leen tatagal leen ñaata itam ngeen xam ne dégg leen tam li nga xam ne dañu ko wax incha allah bu sëriñ bi ñëwee dañ ko jotal leen wane lu leer yàlla dogal itam ñu ñu benn yoon waxaay bi bu yégee leen ko wax ngeen ñëw fekk si jotaay bi gën a yaatu ñu leen sant bu baax leen gërëm ñaanal kenn sans borom defal leen ba eggal seen liggéey jërëjëf waaw jàpp depuis boobaag léegi président ñëwaatagul woon Touba xam nañ ne lu jaadu la lu wax la ndax suñu Cheikh Jëmb ñun ñëpp ko bokk xam ne général de Baye Fall bu fi jógee normalement représentant parti bi war naa ñëw moom mi nag mooy jëmmi parti bi fii si dëkk bi moom
daanaka fu Ousmane war a teew boo fa teewee doy na sëkk kon daanaka man ne mata na lépp ndax dafa sol ñaari casquette mooy cëru Sëñ Tuubaa ak cëru parti kon ñaar yëpp la boole ëmb man wan na daal mooy bokk ak yéen liggéey bi mooy leen tàllal loxo tamit ci liggéey bi di am ci yéen yaakaar bu baax ci seenu ñaan comme ni nga ko waxee du yéen kenn sàkk ci yéen ak far waaye seenu ñaan tey gën a xiirtal gone yi ci liggéey bi waaw ci liggéey bi moom lañ koy sàkk daal léegi di ñaan baax a baax di la ko ni mu la ko waxee rek bu président ñëwee tombé teg sëñ bi ne fi dañ def suñu kéem kattan ba président ñëw jàll si sëñ bi incha allah amin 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 gaaru turandoo maam Cheikh Fall jàppale leen ci gaal gi ok ala nga jàppale wara nga bàyyi lan waay mi ngi biir Allah